Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. léegi nag pour ñëw ci situation bi ñu nekk nii xaw a compliqué tuuti parce que Macky jël na décret ne dafa sukkandiku ci loi bi alors que loi bi kenn voté wu ko moo tax décret bi kenn gisu ko mu bàyyi ba ñu voté loi bi jour ba ñuy voté loi bi waa député Yewwi ne ana décret bi mu doog a génne décret ñu voté loi bi yóbbu décret conseil constitutionnel ne leen loi bi baaxul décret bi baaxul parce que décret bi ci loi bi la aju te loi bi moom baaxul loi bi li mu wax mooy date nangam loolu defe naa du jaruñu ci jàll bon keroog expliqué woon nañ ko léegi nag conseil constitutionnel dafa ni Macky Sall exécutif moo war a jàpp moo war a convoquer le corps électoral dafa ni Macky comme perte loo nga ñu temps ci gàttal daf ko ne comme perte loo nga ñu temps yàgg say député daal di fi créer benn loi boo xam ne leer na leen ne baaxul pour annuler élection yi te comme yéen ay convoquer corps électoral bi yor police ak gendarmerie ngir bu nit candidat yi génnee nga ni leen nañ leen encadré ndax campagne lañ nekk wala bu dee nekkuñu campagne ngeen maté leen doon leen ay lacrymogène comme xañ ngeen leen loolu perte loo leen ay jours léegi yéen kon xool leen jours yi ngeen perte ngeen xool nu ngeen ko ciy tegee ngeen convoqué élection Macky Sall loolu lañ ko wax léegi ok léegi Macky li muy def nii moom la ñuy wax dilatoire maanaam mooy day fexe ba nekk du mel ni mi ngi liggéey ci mbir mi affaire bi di jël taa mu naan leen ñoo ngi ciy waxtaan am na lu ñu war a def fi mu ne fan yi ñoo ngi ciy waxtaan journaliste yi génn naan dégg naa gars yi ñu ngi dialogue de kii nee na Sonko demoon na ci kii nee na nangam xaar fii ak gannaaw suba dina leer jour yi di dem nga xam ne dañuy dem ba àgg situation boo xam dañ naan non mais attends mais conseil constitutionnel li mu waxoon mënul ne sax parce que le 2 avril Macky moom élection du fi am nangam kon bugguma guddal ci wàllu boobu ndax li may wax nii defe naa ñëpp xam nañ ko léegi nag situation bi ñu nekk Macky li mu wax tey mu tax li tax man en fait saful dara ci man mooy Macky li mu wax mooy ok dégg naa conseil bi léegi dañu war a waxtaan ndax réew mi lépp ci waxtaan lay defaroo nangam dañu war a woote jàmm information bi ma ci jëlee daal mooy communauté internationale persécution bi ñu def maanaam wax ne Sénégal li fa xew du yoon da ngeen organiser waat élection yi léegi ci nu mën a gën a gaawee nit ñi ngeen di jàpp na ngeen ko bàyyi muy américains yi ba ci français yi sax def nañ ko CEDEAO ONU dal ci kaw Macky Sall Macky loolu metti na ko parce que wax na ne tey loolu metti na ko parce que mérité wul loolu nangam wax ba mu koy wax sax dafa énervé ba nga sentir ne maîtriser tul dara donc loolu moom information la te loolu lim ñuy wan mooy en fait réellement Macky Sall loolu moom moo tax mu arrière pression boobu noonu moo ko tiital parce que moom bu doon ci réew mi rek fii xam na ne fii en fait la pression elle est populaire mais elle est gérable quand même parce que nit ñi ñooy génn di manifester wala dara kilifa diine ñoom nee nañ waxuñu ñu ngi ne kot mott jàpp seen ñàmbur bon nit ñi génn tamit police ak gendarmerie renforcer nañ ko ba nga xam ne ñoom mën nañ gérer ñuy génn nii bu ñu dóoree ay lacrymogène jàpp leen dañuy dem ñibbi seen kër ñeneen ñi ñu tëj leen ñu naan waaw léegi vendredi bii la ñuy woowaat résistance nangam dem entre temps bi di dem mu mën a asseoir ay stratégie léegi fi ñu toll nii Macky li mu wax tey mooy ci gàttal man moom ak lu mënti xew du ma def 3e mandat waxoon naa ko loolu laay waxaat ak lu mënti xew tamit le 2 bu passé man du ma nekkati président loolu la wax de nee na moom du nekkati président le 2 moom nangu na loolu ok mais nee na dañu war a woote waxtaan mais waxtaan sur lan la ñuy waxtaanee nee na nag bi yoon dialogue politique la mais nee na dialogue politique la moom la wax ci ay wax nee na kon ñaari fan doy na ci mais nee na dañuy woo toutes les forces vives de la nation baat boobu nag mooy bu ñu ko waxee mooy les forces vives de la nation moom mooy baat la boo xam ne liñ la jubloo wax mooy mën nañu woo ku ñu neex maanaam képp koo xalaat rek mën na cee dugg mbër yi sax ñi ngi ci biir force vive de la nation moom kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp dañuy ne ci biir gis nga ñoom paa yi nekkoon foofu naan ko gëmmal dóoru siggil dóoru xippil dóor xoola nay metti dóoral mu daanoo paa yooyu yëpp dañuy ñëwaat parce que ñooñu ñëpp ci force vive de la nation lañ bokk religieux yi wax nañ ko kilifa yi dañuy ñëw sëriñ seeg ñooñu ñëpp dañuy yebale ay délégation ñu ñëw ànd ak ku jéggi opposition ñu bëri dinañ boycotté xëy na ñenn ñi ñooy ñëw ñeneen duñu ñëw candidats spoliés candidats yi nga xam ne validé nañ leen 19 lañ bëriwuñu yeneen candidats yi ñuy validé wul 93 candidats la woon 19 lañ ci validé est-ce que gis ngeen différence bi 93 candidats 19 lañ ci validé gis ngeen loolu xaw ma 70 xaw ma 71 personnes yoo xam ne ñooñu dañuy ñëw kenn validé wuñ leen ñooñu dañuy ñëw bëgg a waxtaan ak 19 yi ñu validé ñu ne léegi dañuy xool lu ñu maase déggoo ci waaye léegi 93 71 xaw ma nan lañ mënee ñëw toog di waxtaan ak 19 personnes 19 yi ne ñun
ànduñu ci ñu tàmbaliwaat processus bi dañuy dem élection 71 yi ne ñun dañoo bëgg ñu recommencer waat léegi ñu ne président yow yaay àtte ngir mbooloo bi li mu maase tënku mbooloo bi mooy ñan 71 moo 93 si kilifa diine yi bu ñu fa ñëwee duñ ci wax dara nañ organiser waat wala reprendre processus xam lu ñuy wax sëñ bi de moom yabal nañu nee na daal waxtaan moom lépp loo xam ni rek waxtaan moom dafa baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafa doon def ay shura nit ñi di waxtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan wax sax saxaaba yi dañ koy laaj ne ko ndax lii wax yu la bu nee déedéet du wax yu ñu ne ko kon nañ ko waxtaanee kon nag kilifa yi diine yi ñu yabal nee nañ lépp lu ñu waxtaanee rek ba juboo ci ñoom ànd nañ ci point sëriñ si du ñu jël responsabilité sëriñ buy ñëw ne na ñun kilifa gi yónni nañu nee na élection yi nañ ko amal te candidat yi ñu jàppoon rek ñooñu nañ dem élection duñ ko wax ñooñu dañuy ñëw neutre kilifa aada yi dañuy ñëw ne ko Macky nañ recommencer lépp ñëpp bokk nañ ci boole ñëpp waaw lu ñëpp bokk nag réew mi ñëpp ko bokk waruñu xàjji kenn nangam loolu lañ ko daan a wax léegi finalement Macky danaan dafa mel ni ñi ànd ci ñu defaat élection ñu def élection yoo xam ne 19 yi rek la dafa mel ni ñoom 19 yi rek a ci ànd de kilifa diine yeeg ñoom nee nañ lu ñu waxtaan juboo ànd nañ ci kilifa aada yi waa ëxlu gëmal dóor waa APR fees fa dell saal ba ñoo fa nar a ëpp membre APR ak bennoo bokk yaakaar ñoo fa nar a ëpp di tàccu ku jël kàddu ñëw ne la nañ tàmbaliwaat ñi jël kàddu ne nañ tàmbaliwaat processus bi gën a bëri Macky ne waaw bu ngeen ko dégloo jotaay bi kon gis ngeen ni ñi ëpp ci jotaay bi li ñuy wax mooy nañ tàmbaliwaat processus bi kon nag dinañ yónnee benn correspondance conseil constitutionnel ne ko dañu war a commencer waat kii bi processus bi comme ça moom mu wax nangam Macky loolu la nar a décider léegi nag moom bu la 2 avril jotee normalement constitution bi dafa am loi boo xam ne dafa am problème interprétation xëy na ñenn ñi nee nañ buñ ci accès Macky moom day dem ñu jël président vacance de pouvoir day am ñu jël président assemblée nationale jox ko réew mi te président assemblée nationale bu ñu ko joxee réew mi 90 jours la am mënul toog ci réew mi lu passé 90 jours ci bopp réew mi 90 jours yi ci lay organiser élection ñeneen ñi wax ne déedéet Macky mi fi nekkoon moo fi toog ba tey ndax moom balaa mu fee jóge day fekk beneen président ñëw mu def ak moom passation moom moo fi toog bu leen neexee tuddee ko président bu leen neexee bañ ko tuggee waaye li président daan liggéey moo koy liggéey ba keroog kenn ñëw ku ñu fal ñëw taxaw mu def ak moom passation Macky nag bu ñu fa àggee xam lu muy def danaan man mii normalement maa fi war a toog xaar ba keneen ñëw mais man pour wan leen ne mbir yi intéressé wu ma bëgguma loolu bis ni ki tey jël naa samay responsabilité intérim boobu noonu dama ciy démissionné kon conseil constitutionnel na xool conseil constitutionnel ne kon nañ jox président assemblée bu ñëwee am na 3 mois ñu ne nañ xool dialogue bi li mu wax nangam projet de loi d'amnistie bi duñ ko voté gum à temps parce que ñi ngi naan assemblée lii nii te leen bàyyi leen xel ne tant que Sonko tant que amul amnistie mënul doon candidat à élection présidentielle fii ak 5 ans Sonko mënu ko doon candidat situation bi ñu nekk nii Sonko même bu ko Macky génnee bu leen jubilé di yuuxu de mënul doon candidat même bu ñu defee dialogue parce que dialogue bi ñuy def pour laal code électoral bi génne ci ne képp koo xam ne mënoo nekk électeur mënoo nekk candidat ko CEDEAO dafa ni balaa ñoo laal code électoral bi day fekk élection yi def 6 mois kon loolu dañ naan léegi pour boole ci Sonko foog élection ñu programmé ko fii ak 6 mois parce que bu ñu waxee bu ñu ko programmé léegi Sonko du bokk te bëgg nañ mu bokk kon élection yi dañ koy pousse ba fii ak 6 mois wala 7 mois comme ça entre temps ñu def loi d'amnistie entre temps ñu daal di boole ci wala ñu ne comme xaju fi léegi kon Sonko mënul bokk parce que dañoo président assemblée mënul toog plus de 3 mois kon élection yi bu ñu ko programmé na ñëpp déposer seen candidature entre temps Bassirou Diomaye Faye mën nañ ko sax condamné ñu ne entre temps condamné nañ ko bon finalement kon Sonko du bokk Bassirou du bokk waaye nañ xool beneen candidat bu ñu jiital kon maanaam scénario yi ci am yëpp kenn xamul te boobaa day fekk Macky Sall moom day dem ñenn ñi jàpp ne déedéet moom daf leen doon wan ne nguur bi ngeen di taxu ko jóg fekk nañ lii yëpp plan yu mu préparé kon faudra faire très attention ñi fi nekk naan ay noo xëy na jàmm la bëgg ak yii déedéet bàyyi Sonko réglé wul problème bi de relâché ko rek mu dem këram non réglé wul problème bi Sonko du tax mu bokk te buñ ko bàyyee tam ne Sonko bokkul ne dañuy reprendre processus bi ba tey du tax Sonko bokk kon loolu maa ngi leen koy baalaat xel loi d'amnistie bi kañ lay dem assemblée est-ce que waa assemblée dañ ko nangu parce que Macky Sall bu demee ba bàyyi li mu leen di gëmloo mooy man nag nekkatuma président Benno Bokk Yaakaar wax naa leen mais mënatuma dara ñoom ñoo ko naan président dëkk bi kenn du fi def lii nangam moom moo leen wax ci suuf bu leen ko voté li may wax nag moom mën na nekk la
ne leen bu leen ko voté ba pare taxaw ci kaw ne man wax naa leen li ma leen doon wax comme nekkatuma président mooy loolu Amadou Ba mii noonu la koy changé bu ñu demee ba ne dañuy redistribuer carte yi waa APR ñooy commencé coow naan dañuy changé kii mu ñëw toog ne leen dañu war a waxtaan waaw man nekkatuma président wala man nangam gars yi ne majorité bi ne dañ changé mu ne man de majorité bi ñoo wax man nag du ma dictateur démocratie laay wax ñi ëpp ci parti bi ba ma leen laajee dañ ne ma nañ changé candidat mais man Amadou Ba doy na ma nangam comme noonu la demee nag nañ changé daal di uti beneen candidat